daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. xista Isa am na tuuti ci naafale gi moom lañ fas yéene ànd ak yéen jukki ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama borom subhanahu wa taala doon waxanteeg moom di ko fàttali ay histoire ak i xew-xew ñu ko fi jiitu woon te nekk ay yenent daanaka jàng ngeen wa is yu bëri si alxuraan rek biñ ko waxee danaan fàttalikul te laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab ñooñu seen xista yooyu muy yenent ya weesu li si nekk mooy ab waara ngir ñi nga xam ne am nañ xel kon boo dégloo xista waroo koo dégg nii rek naan ñii ak ñi waaye yow si boppam nag see war a waaroo jàngee ci sa àddina wa is yooyu nag tey am nañ ci yu bëri waaye dañuy jël wa is qaala allahu ya isa ibna maryama a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa umiya ilahayni min dunillah foofu buur bi subhanahu wa taala dafa wax yonent bi ne ko fàttalikul ba yàlla waxee isa ne ko yow isa taxawal yow lay wax yow isa doomu maryama yow yaa am fit gu toll ni est-ce que yow yaa am fit gu toll ni di wax nit ñi ne leen jàppe leen ma maag sama yaay ñi nekk ñaari yàlla ngeen bàyyi yàlla bañ koo jaamatu te loolu ay ak tuuma la boo xam ne ñoom yéeféeri loolu lañ jàpp am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba jàpp ne inna allah salisun salaasa am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne yàlla ñett la jàpp ne yàlla la Isa yàlla la yaay Isa ñu Mariama yàlla la te xam ngeen ne yàlla benn yàlla moo am te moom la ñu war a jaamu moom la ñu war a topp lii ak tuuma la boo xam ne ñoom ci réer googu ci la ñuy dox baga yàlla waxee loolu nag dene subhaanak ëwalaw xeet maa yakunu liya an aqula ma laysa li bi haqq jaaduwut ci man Isa mukk may wax loo xam ne nekkul dëgg wala may wax loo xam ne jaaduwul ma di ko wax te jotale ma ko te yonent yi dafa am yoo xam ne day nekk ci ñoom muy tabliix dafa bokk ci seen sarta yi dañuy jotale ak tamit dañuy bañ a nëbbu dëgg bala mi tamit dañuy dëgg dégg kon lépp lu ñu wax rek yàlla moo ko wax moom nag mu daal di wax borom nag in kuntu qultuhu faqad alimta ñoom de li ñu ma tumaal de yow yàlla yow yaa ma gën a xam bu fekkee ne maa ko wax yow xam nga ndax nag am naa ngëm gu wér goo xam ne daal taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsi yow yàlla yaa ngi xam li nekk ci man waaye man xaw ma li nekk ci yow taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsik yaay ki nga xam ne lépp lu nekk ci man ak lépp lu ma mën a wax lu ma xëy ak lu ma gont fu ma yenn fu ma fanaan bu ma ñëpp di gis ndax laa yaxfaa alaa llaahi shay'un dara du nëbbu yàlla kon yow yàlla yow xam nga loolu te man nag awma kàttan nag xam sa biir dégg nga innaka anta allaamul ghuyuub mboolem lu fàddu lu nit gisut yow yàlla yaay ki nga xam ne yaa koy gis ñii daal leen rek laa mën a wax nag moom laa leen wax maa qultu lahumu illa ma amartani yonent yëpp nag loolu la ñuy wax rek lu leen yàlla digal rek ak version waxin bi li mu ute tawhid rek lañuy woo ci nit ñi maa qultu lahum illa ma amartani waxuma leen lu dul li nga xam ne moom nga ma digal bii li nga ma digal ci ñoom rek moom laa wax te mooy lan an ubudullaha rabbi wa rabbukum jaamu leen yàlla sama borom te mooy seen borom kon yonent bu mu mën a doon li muy woote lu muy rëy ci jaamu yàlla rek la tënk te mooy jaamu ko kennal ko wéetal ko xam ne mooy ki ñu war a topp wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim man nag
li teg maa ngi sax si ñoom nag yow seede nga loolu lenn rek moom lay xamal fala ma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid bu fekkee ne man danga ma faat ngir lii nga faatal ma dem ñàkk leen a gis ñi wax leneen yow yaay ki nga xam ne yaay ki leen fuglu di leen bàyyi xel toujours te yow nag lépp lu mu mën a am ci kaw suuf rek yow yàlla yow danga koo teewe comme nag ñoom ñoo wax ni comme que nag ñoom ñoo wax lii te ba wax ji toll la foofu mu nga may wax lool jaam yi say jaam lañ man ab yonent laa rek li nga ma wax rek laa wax mooy ne nañ jaamu yàlla mi nga xam ne mooy sama borom di seen borom loolu laa leen wax ñoom nag ñoo yor ak ngëlamti in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim ñoom ñi de boo leen jéggalee boo leen buggalee say jaam lañ boo leen jéggalee tamit yow yaay ki nga xam ne yaay tedd yaay ki xarañ man duuma si dara lii ñuy wax du samay wax kon loolu mooy waxande boobu ndax ñoom toujours rek li ñuy saxal mooy ne yàlla dafa am doom wala amul doom te loolu Alxuraan toujours da koy dàq wa innahu taala jaddu rabbina mattaxasa saahibatan wala walada suñu borom jomm na si cëram muy am àndandoo yu mel ni soxna wala muy am doom boo demaatee si saar bi ngeen gën a min te ñëpp di ko jàng da koy dàq ba seetal ko wicc mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam ci teg mooy lam yalid wala mu yulad jurut te juruñ ku jurut te juruñ ko kon du am dara li ko tax wala mu yakun lahu kufuwan ahad amut benn nawle da ko ŋàññi lool ba ne sax am na foo xam ne takaadu samaawaat yatafattarna minhu wa tansaqu al-ardu wa taxiru al-jibaalu hadda asamaan saa ngi waaj a xotteeku di tas suuf ci di bëgg a xar doj di bëgg a daanu ngir lan benn kàddu gi rek an daaw li rahmaani wala daal ñi woote yàlla ab doom rek loolu rek asamaan mi ngi ci waaj a daanu ak lu mën a tukkal àdduna la kon yàlla mooy kenn ki moom la ñu war a jaamu moom la ñu war a wéetal waruñ ko sàkkal nawle waruñ ko bokkaale kenn bokkaale nag mooy nga jël barabu yàlla teg ca mbindeef wala jëfi yàlla moom la ko mbindeef loolu mooy sirk te lu bëri suñu jamono bi kon Christ Isa loolu la ñu si tënk in urid ila islam wastata'tu ma tawfiqi illa billahi wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala